asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñun mbokk yi ñun ñoo ñëwoon di leen seet si ñun waa Mbéne TV di leen seet si xanaa di leen laaj ci opération tabaski bi année 2021 2022 bi ba xam xar yaa ngi dox liggéey bi nu mu war a demee mi ngi dem wala kii bi xar yi lépp jàmm mi ngi dox waaw. non ren moom ren dund bi moo cher quoi fonte bi moo cher quoi fonte bi moo cher xaru yar yi dafa cher te xar instant yi amul. waaw ak nu ñu tëjee frontière Mali bi moo tax instant loo tax xar cher quoi ak dund bi waaw. mais clients yi ba xam ñu ngi ñëw wala. waaw clients yi ñuy ñëw ndànk-ndànk quoi clients yaa ngi ñëw ndànk-ndànk xam naa fi ngoon moom clients yi gën a ñëw quoi incha allah mais clients yi ñuy ñëw ndànk-ndànk quoi. mais problème ngooñ bi tamit. gars yi waaw ñu ngooñ bi cher na ripaas bi cher na fonte yi cher na lépp cher quoi lépp cher. ah lépp cher dëgg fa yàlla. gars yi moom suñu mënee gën a wàññi affaire yi. waaw ndax gars yi bu war a tabaski quoi gën si mën def xéwal gars bi di ñëw di war a mën ñëw tabaski quoi incha allah mais yàlla baax na quoi.